Ngaaka Blindé après bi mu ñu joxee vidéo Djiby Seye muy tontu bi mu tontu One Lyrical comme ni ma leen ko doon joxee rek détail ci Instagram ñëwaat na Instagram bind daal ni de source sûre mu ni instant bi One Lyrical mi ngi studio Bril à Ouest Foire ci ginnaaw loko KBC mu ni ko One j'espère que doo génn réew mi rek One Lyrical commentaire ci publication bi dugg naa ba génn 30 minutes saison laa def maanaam 30 minutes rek la def ci studio bi tontu Ngaaka Blindé te même avant publication bi sax One Lyrical mi ngi toogoon ci benn salon coiffure di watu di seetaan vidéo Ngaaka bi te moom it xam naa instant bi mi ngi ci pour tontuwaat Ngaaka après Ngaaka tagewaat ko ci story Instagram muy image bi ngeen gis après war ni ko sa testament lay gis ni bitch Ngaaka ni ko yow nag ku ñàkk jom nga vraiment comme kuy fréquenter Akhlou Brick Ngaaka mi ngi cokkaas ba léegi Akhlou Brick est-ce que xam nga One Lyrical ak Ngaaka Blindé Bril mooy mixer son yi moo koy mastering aussi depuis One génne bango bi Bril moo ko mixé Djiby Seye bi tamit Bril moo ko mixé mastering ko donc c'est possible en tout cas Bril comme ni mu ko waxoon moom day liggéey rek ku ñëw ni ko kaañu coob mu job en tout cas classe bi doy na waar classante en tout cas seen classante bi moom doy na waar quoi mi ngi neexal game bi mais tamit doy na waar mais en tout cas description yi bu ngeen ko xoolee même Bril sax mi ngi koy publier son bu génn day wax ni man maa ko mixé mastering ko donc gars yi aussi seen réaction yéen tamit comme ni ngeen koy def ci commentaire yi te boo leen defee seen réaction ba pare ñi nga xam ne ñu ngi dugg ci chaîne bi ngeen abonné te bu leen abonné ba pare bu leen fàtte ba seen cloche notification ba vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am. gars yi Mouha Tech 10 bàyyi leen ko xel from Mbacké Bawal su rabee nga ne woo waajaa ngi su wayee nga gën a kontaan moom nag joxoon nañu ay sound tuddee ko Corbeille du projet nag ay sound la yoo xamante ni bëri woon na trop mu nekkoon studio mu jël ko tuddee ko Corbeille disponible na ci plateforme am yëpp dem leen YouTube bu ngeen demee da ngeen fa fekk sound yëpp muy Corbeille Mouha Tech 10 mu ngi waaj nag benn projet boo xamante ni bu génnee li ma leen wax ni dina gën a confirmer mais avant loolu dem leen ci chaîne YouTube am ngeen découvrir kan mooy Mouha Tech 10 from Mbacké Bawal li gën a gaaw mooy lien bi ngeen gis nii ci kaw cliquer leen foofu noonu ngeen dem directement ci kanalu Mouha Tech 10